asalaamaaleykum waa Wakaam asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi maa ngi tudd Aljuma Thiam ñu gën ma xam ci El Hadj nekk agent ci état civil bu Wakaam di fa liggéey chargé ay responsabilités yu bari ci état civil bi waa dañuy ñëw rek juste pour waxtaan ci wàllum déclaration xale bu juddu ñu war koo déclarer mu am kayit. dañuy commencer ñaari partie la xale bi day juddu bu juddoo droit la am maanaam cëram la ñuy déclarer ko ci état civil bi bu ñu ko déclarer wul li ñu ci problème yu ñu ci mën a rencontrer lu ci mel ni mu bëgg a dugg école du am kayit yu koy représenter ci école bi kon droit boobu la ñuy ñëwaat muy xale bi bu juddoo droit wam bi waajuram njëkk war a def mooy yóbbu ko ci mairie bi déclaré ko mu am ay kayitu juddoom bu amee kayitu juddu boobee ci kayitu juddu boobu moom lay dundee ba keroog muy màgga war a dugg école kayit boobu mu war a ñi déclaré ko moom moo koy dugal ci école bi léegi dañuy ñëw tuuti rek ci difficulté yi nga xamante ne xale bi mën na ko rencontrer ba bu ñu ko déclaré wul xale bi bu ñu ko déclaré wul problème yi mu mën a am ci loolu mooy duñ ko considérer comme quelqu'un bu nekk ci société bi duñ ko considérer comme un citoyen sénégalais duñ ko considérer comme ci ay mbokku nit ñi ci biir dëkk bi ki nga xam ne bu ñuy compter nit ñi ci moom lañ koy ci moom lañuy ci la ñuy sikkandiku kon këyit boobu la lu am importance la ci xale bi pour mu war a am këyitu juddu waajur yi nag dinañ am ay problèmes yu ñuy rencontrer tuuti ci biir état civil bu ñu demee di déclarer seeni doom amaana am na su ñoo xam ne dañuy dem di déclarer seeni doom tase yenn agent yoo xamante ne ni bu ñu leen di déclarer dañ leen di laaj xaalis loolu dañ ciy dellu ndax daf ci am ay problème dañ ciy rencontrer ay problèmes yu bare bu ñuy laaj xaalis ci déclaration képp ku am xale bu juddu am nañ droit déclarer te doo fay ñaar dërëm parce que loolu droit boo xamante ne ni dafa nekk ci suñu code de la famille kon waajur yi nga xam ne dañuy dem di déclarer seeni doom ñi leen di laaj xaalis jàppaleen ni bu ngeen ñëwaatee pour wut ci këyit boobu ngeen déclaré woon du ngeen ko am ndax ki leen defaral këyit boobu le ngeen laaj leen xaalis dugalu ko fi mu ko war a dugal ginnaaw loolu xale bi bu ñu ko déclaré wul ba mu weesu 45 jours maanaam ñeent fukki fan ak juróom bu weesoo loolu rek dañuy dem déclaration tardif lay nekk maanaam déclaration boo xam ne dafa yi dañ koy yéex a def waa ci loolu bu demee ba def at te déclaré wuñu xale bi dafa war a jël kayit bi nga xamante ne moom lañ jox waajuram bi mu juddoo moom bi mu xale bi juddoo kayit bi ñu jox waajuram ci hôpital bi ak kayitu waajur bi ci boppam ñoom papa ji ak yaay ji ñi ñëw ci mairie bi ñi bindal leen benn kayit bi nga xamante ne ni moom mooy wane ni ñi xale bi amul fii kayit bu ko defee ñu yebal leen fële ca tribunal bu Dakar ñu am benn juge boo xam ne daf leen di mën a defal jugement de naissance bu leen juge bi délivrer jugement boobu la lay andi ci mairie bi ñu mën koo inscrire ñu mën a def déclaration xale bi bu weesoo loolu bu xale bi nag yeneen problème yi mu mën a am su fekkente ne ni waajuram nanguwul ñëw déclarer ko ci mairie bi waajuram bu góor par exemple nanguwul ñëw déclarer ko ci mairie bi kon waajuram bu jigéen am na droit dem jël kayit bi nga xamante ne moom lañ ko jox bi xale bi juddoo bi ñu koy jox ci hôpital bi ñu koy wax certificat d'accouchement wala certificat de naissance mu boole ko kayitam moom bu ko defee ñu ñëw ñu bindal ko benn kayit mu dem tribunal de Dakar wala tribunal bi ko gën a bi département bi nekk ñu defal ko jugement de naissance ci loolu rek lañuy ci gàttal rek la ñuy ñëwaat ci xale bi bu amee kayit jot na am kayit war na am ci kayit boobu lay sukkandiku pour am nationalité bu amee nationalité ci lay amee bépp kayit bi nga xamante ne moom moo koy représenté fii ci réew mi di leen jaajëfal bu baax di sant di gërëm jërë ngeen jëf